maaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu leen ñaanal jàmm ñu ngi nuyu aussi El Hadji Bougane di ko ñaanal njabootam ñu ngi nuyu personnel bi bootu ginnaawam di nuyu Cheikh Mbacke Ndiaye si Pikine ak soxna Ramsila maa ngi nuyu soxna Gagne Siri Gueye ñu ngi nuyu le commissaire Demba Sarr ak le colonel Moussa Fall maa ngi nuyu Cheikh Thiaw ak soxnaam Aminata Gueye di nuyu soxna yi di nuyu dëkkandoo yi maa ngi nuyu Mamadou Ndiaye si Amon 5 di nuyu aussi El Hadji Mor Fall transporteur sa yëmbal ak njabootam tey dañu ñëw si excitant pour homme maanaam li yëngal góor loolu na defe naa ne gars yi moom namoon nañ ko lool daañu leen si jox lu mu gàtt juróomi tegtal juróom la yoo xamante ne daal ku ko jëfandikoo si kàttanu yàlla su soxna du la yab de bi si njëkk mooy reenu tëmb ak jar tëmb ngay wut reen bi juróomi reenu tëmb ak ngëbu loxo jar nga baxal ko si litre ndox ba mu ñor boo xellee bala ngay naan da nga si def ku dulem si kàttanu yàlla kooku daal boo ko dee jël suba ak ngoon kooku moom da lay delloo sax ndaw la lay delloo moom waaw kooku daal moom waa ji daal dana ko delloo ndaw ñaareelu tegtal bi mooy reenu ngeer ak reenu enkeleñ juróomi reenu ngeer juróomi reenu enkeleñ ngay togg ba mu ñor di ko naan par genn wàll kaas boo ndékkee boo añee boo reere ñetteelu tegtal bi mooy da ngay fexe am garabu 100 ans 100 ans mooy la Daniela Oliveri am gis garabu enkeleñ mooy la Hyménocardia acida am garabu rand muy la Bohemia reticulata caru garab yi ngay jël nag da ngay jël si 100 ans benn car jël si enkeleñ benn car jël si rand benn car boole ñetti car yi damate ba mu sew tibb sa loxo ba mu fees baxal si litre ndox di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee boo reere moom bu dee sa awra dafa loofoon da koy loppal ci maanaam loppal ci moom ñi dem ba tawat ba sonn leen da ngeen di defal rek laaxub daxaar pour yëkkatiwaat leen maanaam lii mooy loppal ci awra maanaam bu doon dafa loofoon daal dana ko joxaat jëmmam jëm amoon ñeenteelu tegtal bi mooy reenu keng bu daxaar ak bu njàndam ñetti reenu keng ñetti reenu daxaar ñetti reenu njàndam da nga koy togg nag lu mu gàtt fukki minute di ko jël par kenn wàll kaas boo ndékkee boo añee boo rek fi ñuy jeexale kii dañ leen ko may rek moom lu yokku ndoxum góor la ndax it sëy balaa neex ndox ma doy ndox mi nag da ngay wut carub garabu keng car bi ngay jël ànd ak bant bi ak xob bi boole ko xobu mbal bi nag da ngay jël lépp garab gi rek ngay jël moom garab gu gàtt la rek da ngay ngëpp sa loxo ba mu fees moom la koy jaay sax taxaar bi lañu lay jaay noonu soo sa amee ngëpp rek boole ko carub keng boobu togg ko ba mu ñor si litre ndox di ko naan par genn wàll kaas saa yoo lekkee day tax ndox mi muy mani yu gën a bari gën a sakkan kon lii lañu indi woon ñi nga xam ni dañoo yor soxna te bañ ko leen yem question yi ñu indi tey nag ñett la question bu njëkk bi règle douloureuse dafa ñëw lu bëri ñi nga xam bu ñuy gis póot seen règle buy ñëw dañuy sonn seen biir day metti ñaar lañ ci joxe rek benn bi mooy jinjeer nga def ko macération da ngay tibb sa loxo ba mu fees nga tëppal ko xooj ko si litre ndox yëngal ba mu far nga segg bu règle yi desee ñaari fan nga xam ne mi nga jógee si nga commencé ko naan genn wàll kaas ndékkañ reer si kàttanu yàlla da nga koy continuer ba règle yi jeex mettit moom da nga tàggu moom ñaareel bi mooy persil jëlal takku persil haché ko su ko defee xooj ko si lu tolloog ndox litre ndox bu tàng bàyyi ba mu sedd nga segg ko di ko naan par genn wàll kaas it bu règle desee ñaari fan ba kere muy jeex si kàttanu yàlla genn wàll kaas boo ndékkee boo añee ba di la na muccal si règle douloureuse yooyu ñaareel question bi kaal kii nee na daal myalgie la am myalgie nag boo ko déggee mooy douleur musculaire muscle yi rek ñooy
am métit kooku daal carub daxaar garabu daxaar car ba ngay jël fajar ba mu sew tibb sa loxo ba mu fees baxal si lii sa ndox di ko naan par genn wàll kaas boo ndékkee boo añee boo koy baxal nag juróomi minute rek lay bax ñetteelu question bi ñuy jeexale kii daal méttitu bëñ ak carie dentaire moo ko yab méttitu bëñ ak carie dentaire da ngay jël reenu papaaya nga xaw ko xoos tuuti rek la des moom ngay tëppal boo ko xoosee ba li si kaw dañ la des moom ngay tëppal ba mu mokk nga jël si tuut di ko saañ si bëñ bu bëñ bi am carie si kàttanu yàlla dana ko saafara ñu leen tàggu fii leen jox rendez-vous mi gërëm jërëjëf